combat bu toll ni Balla Gaye avant combat bi lu ne mu dégg ko dafa ragal dafa lii esal ma la mu ñëw ba ci jouru làmb ji Balla Gaye jàpp ko Tapha Tine moo bu loolu amee Tapha Tine moo yàpp sénégalais yi yàpp nit ñi waaw nan nga ko jàng mënuñu ko fay xaalis bu toll noonu mu am ay mbokk dëkk ci biir séeréer yi essayé dégg dëkk Sénégal sax laay wax ak kër yi macha allah ni ñu fi baree ñu lay jàpp ci gàllaaj gëmuma loolu sax gisuma sax loolu gën a gisante roq yi nag parce que tamit non dama lay wax sa waay mbër boo demee ba mënul di takk loxo waaw te yow mu xam ne ne yow koo mënta dajal dañuy def pour takk say loxo yow mënoo dindi sa takk loxo mën nga bàyyi affaire yi sport la nañu gisal sport d'abord Tapha Tine macha allah forme li mu indi Tapha Tine gisuma woon sax arbitre la ñuy daw di yor di jàpp loxo Balla Gaye man daf ko jàpp dama yuux non mais boobu damay taxaw kay suuf tànkam dox ci kawam diree waaw ne ay jàppante xam nga lan def keroog bu doon Modou Lo la nag lan def keroog bu doon Modou Lo la Tapha Tine Modou waaw dama taxaw fii ma wax ko waaw man ak yow mais peut-être nit ñi duñu dégg li may wax wala ku ci nekk mën nga dégg ne cadre peut-être far la man du ma analyser noonu man li may wax dama koy teg ci loom parce que damay toog di seetaan ma ne la Modou ak Tapha Tine bu ñu bëree Modou dina ko waaw man la Modou da koy daan ba jéggi ko ñu soog a comprendre mais boobu yow mënoo leen dégg fi may waxee mais man li may wax xam naa ko wallaahi ok dañu gis benn clash avant combat bi kon de yow ak Modou Lo di ngeen ma tuddee doom le petit roi maay seen empereur non instant bii nii moom loolu noonu du ma ci sax nekk di ko promouvoir isal di wax muy kii parce que Modou dafa ne ci contrat ak Siteu si ay dégg actuellement nii combat Balla Gaye Tapha Tine jàll na nañu wax ci Modou Siteu combat bi petit roi bi ñu leen tuddee non il a parfaitement raison Balla Gaye moom dama lay wax kuy xaar ci làmmiñam mu wax Modou lu ko neex loolu doo ko dégg non loolu mënul nekk xam nga tey mais nañ loolu dañuy gëm yàlla li muy def na ko pare parce que empereur benn combat la Balla Gaye dafa mën a daanu ñëw ñu defal ko benn couronne rek rek non dañu waxante dëgg non attends non man xam nga man aw ma ci problème si ay dégg mais dama ne Balla Gaye
munul daanu ñëw ñu benn combat mu daan ñu defal korom mu ne moom mooy buuru làmb ji gis nga loolu munul nekk nañu waxante dëgg Modou dafa faay di faay ñu naan munu ko du ko jël ñii naan bu ko jëlee ma bàyyi lii ñii naan bu ko jëlee mu faay ba jël ko si yaa ngi dégg nañu respecté nit ñi empereur dañ ko tegoon trophée la teg nañ ko jeex na yéen ci seen bopp ak journaliste yi toog di wax nañu bàyyi loolu benn trophée bu ñu tegoon la jeex na nañ ko jël ñu teg ko nële ñu wax ci waxu roi des arènes Balla Gaye bu bëraat ku muy bëreel ñu ne après daf empereur lay bëreel mais tamit yéen tamit chaque jour da ngeen ciy topp xam nga di ci wax loolu mooy indi mais tamit yéen lépp yéen la xam nga loola ngeen ma may ñëpp yéen ngeen benn kàddu gi daal kontaan nañ ci yow baax a lamb ji Modou mooy numéro di ko daan ñaari yoon dama ne waaw dama leen di wax lamb ji numéro 1 baa ngi ne la di ñëw seen faar yéen la mi ngi ne la kee mooy numéro wan ngeen ko de mais combat royal yéen a ngi wax